Bismillahirrahmanirrahim. bii mooy maqaaba juróom-ñeenteel ñu koy wax al iskandaraniya. xaala wax na alxaaris ibnu hamaam nee na tahaabi sànni woon na ma fu sori. lan moo ma sànni marahu sabab cawarte waxambaane may dem rek di tukki wa hawal iktisaabi ak bànneexu fàggu alal bu amee bëgg mu yokk ila al jubtu ba ma traversé maa bayna fargaana wa gaana. fargaana mang ca fa gën a sori ci penku ca Union soviétique wa gaana suñ gaana bu Afrique bi ñëw na ba fii di wut rek di wër rek di wut axuus ma daan xuus alximaara lëgg yi ndox yu bari waxin la aj niye ngir naa wit asimaara meññeent yi wa aqtax mooy bët al aqtaara danger yi li koy ud rek ngir naa faj al awtaara aajo yi. waaye nag wa kuntu nekkoon naa la xifte di capté min afwaahil ulama yi ci gémmiñu boroom xam-xam yi wa saxitu ma culture sama bopp fudd sama bopp min wasaayal xokkamaa ci ndénkaan boroom xam-xam yi annahu ñu ne yalzamu dana war al adiba ci boroom xam-xam al ariba bu muus laa wax de iza daxala saa bu duggatee al balad al xariba réewu étranger an yastamila mu fekk ba xaritonte qaadiyahu procureur bi atikatu dëkk ba mu xaritonte ak moom wa yastaxlisa mu fexe ba jago maradiho kontantem xolam sedd ci moom li yastad ngir na mën a dëgër zahruhu ginnaawam mu am fu mu wéeru indal xisaami bu xuloo amee waaye am na bu ko defee mu daal di wóolu fil xurbati ci tumuranke ba jawrul xokkaami jàngu commissaire yi ko tooñ tëjlu ko ñu tëj ko fekk dañ koo tooñ loolu lay bañ fa taxas nee na ma jàppe haadal adab xam-xam bi imaaman muy sama imaam wa jaatahu ma def ko zimaaman muy sama berdong bi may omat li ma saalihi ci samay intérêt tax na man fa maa daxatu musuma dugg madinatan benn dëkk wala walictu musuma dugg arinatan gol waxin la gol di àll moo gaynde moo fay dëkk illaa wam tazat lu dul ne jaxasoo naag bi xaakimiha ziisu dëkk ba imtizaajal maa yi comme ndox ni muy jaxasoog bi raaxi benn zi bu ñu wax raax arab ñoo ko daal defar naan gu sedd la gu neex wa tax xawaytu ma dëgërlu bi inaati ci ak jagleem gu ma defal te xawiyal aji saadi comme yaram yi nit ñu dëgërloo ba mën a dund mën a fonctionner bil arwaaxi ci roo yi kon jaxasoo war nañ fa bay na ma ana ba nga xamee ne man bés inda xaakimil iskandariya maa ngi ci attikatu dégg nga Alexandrie boobu mooy deuxième capitalu Égypte fi asiyatin ci benn ngoon ariyatin bu sedd waxat axdar fekk indi na maalo sadaqaate alali asaka ja li yafdoho ngir na ko partage ala zawil faqat ci borom ñàkk yi ñu ko yelloo is noonu rek daxala daal di dugg si sayxun benn paa ifriyatun boo xam ne guerrier la paa bi ko xool xam ne kii guerrier la te attiloo di waaye da ko poñe imraatun benn jigéen musbiyatun boo xam ne ab jeeg la am na ay doom ki am na doom fa qaala ndaw saa njëkk a wax mu ne ayyada yàlla na dooleel allahu yàlla alxaadi zis bi yàlla na ko yàlla dooleel wa adama yàlla na saxal bi ci moom attaraadi ay ngërëm na ñëpp seen xol sedd ci moom yàlla na ko yàlla defal loolu nee na waaye inni naka man imraatun jigéen laa joo xam ni min akrami jurthamatin maa ngi bokk ñi gën a teddale ay giir ñi gën a teddale giir wa athari aromatin ñi gën a lable ci saan buñ bokk wa asrafi qulatin ñi gën a tedd ay nijaay wa xawmamatin ñi gën a tedd ay baytax foofu laa bokk mi sami sama melokaan biñ ma ñëpp ràññee mooy asawnu mooy fegu ay caaxaan dara laa ci waxul wa simu di sama jikko biñ ma mooñaale famille bi ma bokk muy sama deret el xëwnu mooy simple compliqué wu ma de waxulu xi sama jikko biñ ma yare neex ma baax na alaxaw na ndimbal la ku ma takk am nga sens bu bay nii dox na sama diggante bu bay na jaaraati ak sama diggante dëkkandoo yu jigéen baw noonu ak différence gu sore parce que ñoom dañuy sëy ngir intérêt man may sëy pour lan jaamu yàlla waaye wakkaana nekkoon na abi sans papa ida xatabani bu ma masaana labat si di ma ngoro bu naatul maj di borom tedd ngay wa arbabul jaddi borom change yi
boo ñëwee ku ci wax rek sakkatuhum mu noppiloo leen wa bakkatuhum mu jànni leen wa aafu mu sib waslatuhum seen relation bañ bëgg a fas ak man wasilatuhum ak seen may yiñ indi mu delloo leen ko ñu ne ko papa lu tax ngay def lii mu ne waxta ji dafa laye woon bi ànd ne moom ahadallah dafa kolorante woon ak yàlla bi xalfatin ci benn ngiñ moom yàlla taala bi xalfatin ci benn ngiñ ne an laa yu saahira du goronteeg xayra zi rafatin ku dul borom mecc ku amul mecc du la may doomam loolu la giñoon léegi nag fa qayida daal di dogal alxadr ndogal yi li nasabi ngir sama nar a sonn man ko nar a sonn la ci àdduna ndekante wasabi ak sama feebar dinaa feebar ëllëg duma am lu ma fajoo an xadara mu teew haadal xudaatu warkat bi dafa mën a war rek góor la de taay yiñ ko dugalal nii mën a war rek moo tax ñu dugalal ko taay waaye góor la naa di abi sama pencu bàyyi la ñëw fa ak sama mu giñ bay na raxti yi ci sama diggante kuréelu baay ay nawlem yépp toog ànd mu wax ni moom wafqu sart yi mooy ki dëppoog sart bi sama papa wax am na mécc mooy ki dëppoog sart bi sama papa wax wadda amu woote ne ànd nag moom taalama nazama yàgg naa nos doratal benn wursu ngalam ilaa doratin ci beneen wursu ngalam fa baaxuma mu jaay leen bi batratin somb ngande bii su ciel jamanteer ki am na alal fekke loolu la faxtara mu daal di torompe abi sans papa bi zaxrafati mu xaali ci taaru neenam yi naka la muy wax dara amu ci wa zawajanihi sans papa daal di ma koy may xable ixtibaari xaalihi njëkk muy testé mbiram léegi nag fa la ma staxarajani ba ma génnee min kinaas yi jóge sama kër kinaas day këru kooba lañ ci xamoon dañ ko abal dit sama kër wa raxali na mu daal di may laxasal yóbbu ma an onaas yi jëli ma ci samay nit wa naxale ne mu toxal ma ilaa kasrihi yóbbu ma ci këram gu moño xooga wa xasale ne mu def ma taxta asrihi ci ron jar-jaram man jaamam laa wajjatuho laa ko fekke nekk qoedatan bu xëy day toog rek josamata day boofu rek xamul lu muy def wa alfayto ma fekk ko doja at muy tëdde rek noo mata nelaw rek mën a toog mën a tëddi mën a nelaw moo tax ñu daal koy dugalal taay waaye góor la wa konti nekkoon naa sahibtuhu di ànd ak moom bi riyaasin ci ay yére wa ziin ak yére sañse wa asaasin ay moobali kër wa riyin naataange yaram di riyanki ku ma xool rek sama yaram bi rafet fu ma baraxa mu continuer yabiixoo di jaay sama alal jooju sama yére yi sama meuble yi fii suuqil hët mi ci marché wanteer ay dem rek wanteer ko wit lu muy sànq sama naxoo njëgam fil xat mi ci xamp wal xat mi ak ŋaañ waxin la ndaw gaaw a jeex ila an ma sax ba mu teqale maa lii lépp lu ma amoon bi asrihi dara desul mboole seen wa an faxama finance maali sama alal ji ma indi woon fii asrihi ci jamonoy ñàkkam léegi na fala ma ansaane ba ma fàtteeloo taama raaxati caf kay noflaay wa xaadar mu bàyyi bayti sama kër ga ma dëkkal an xaamuy gën a set mi na raaxati tenq bi sama tenq bi ko ëpp lu ci ne tenq bi nga xam dara newu ci xultu la xoo ma ne ko yaa xaasa sama jëkkër kaa ñu waxtaan inna xooli wërta wër laa max ba a denc amatul njariñ baada boosin ginnaaw bu dund bu naqari manqué dund manqué luñ dencoon nañ ko génne wala itre parfum amatul njariñ baada arusin ginnaaw seetal boo dencee parfum ba seetal jot nga war koo génne boog fan xat léegi jógal na nga jóg buur leel iktisaabi pour faggu bi sanaatika sa métier bi nga doon wax wa aj ni ne nga wettiloo ma samarat baraatika sa meññentu raweel gi nga rawe say moroom ba tax sama papa dàq leen yow mu may ma la fa zaamu mu wax ni ana sinaatuhu métier mbëkkat xad rumiyat dañ koo tuumaal bil kasaati ci lambu li ma saxar ngir lu feeñ fil ardi ci àdduna bi minal fasaati ci ak yàqu ndaw si nee na wali man jot naa am sax min ci sama jëkkër bi solaalatun doom bu góor boo xam ni ka annahu dafa mel ne moom xilaalatun comme brosse à dents ci rafet la
wekkelaa kenn ku nekk ci ñun ñaar maag sama doom maa yenaalu amatul maaxu ànd ak sama jëkkër subaatun lekk ba reg wala tarxaw dalatul laxoo ngir moom mii dama atun benn ronxoñ ci ñun mi na tawaa ngir xiif jooy la ñuy def guddeeg bëccëg waxat xutuhu omat naa ko ilayka indi ko ci yow xaadi wa ahdartuhu ma teewal ko la day ko ci sa kanam li taajuma ngir nga testé xooda daawaahu bant wooteem waxin la dañuy testé bant ndax tooy na wala tooyul ko defee wa tax ko ma nga atte bay na suñ diggante bi ma arakallahu ci li la yàlla wan ci xam-xam ak dëgg ak maandute fa aqbalal mu jàkkarloog alxaadi zis bi jàkkarloog alayhi waaja wa qaala lahu qad waaytu comprendre naa xasa sax irsik sa njàmbatu jabar fa barhin indil ay preuve ala tiswit an nafsika défendre sa bopp wa ilaa bu du loolu ka saftu danaa muri an lapsika sëg lënt weer la weeje la wa amartuma dégle bi xam sëg ñu tëj la kaso fa atraxa waaji sëgg itraxal awaani comme sëggu jaanu ñàngoor ni muy teg bopp bi suma samar topp mu woogo su lil xarbi la awaani jëm ci xare bu ñu baamtu waxin la xare bu ñu baamtu day metti kenn ko ne xam na point sa point morom wa xaala mu ne isma hadisi fa innahu ajibu isma déglul bu baax yow xaadi hadisi sama waxtaan ak yow fa innahu sama waxtaan ajibun kemaan le yu dax ko mën nañoo reeye min sarhi ci ak leerlam waaye woyen taxabu mën nañ ci jooy de ana man imru'un nit laa koo xam ni laysa fi xasaisihi nekkul ci jagleeli xam-xamam yi ko yàlla may aybun ayib ñëpp ko xam wala fi faqaarihi nekkul ci sikk bu mu am ci xam-xam réebun benn sikk sak benn sikk ñëpp wóolu nañ ko xam nañ ko sarooj dëkk bu ñuy wax sarooj daari mooy sama kër aliti ba nga xam ne wólitu feex falaa juddoo mooy sama dëkk cosaan sama côté baay wala aslu sama cosaan ci sama côté yaay gassan le mooy buur yi yore woon saam xii na antasibu bu may askanu sama côté yaay waa gassan la wa soxli sama soxla yëpp ak darsu mooy jàng ak jàngale wata baxaru géeju fil ilmi ci xam-xam te laa bi mooy sama càkkutéef wa habaza xanaa baax na de ak talabu càkkutéef bii de xaa dina ko waaw mu ne war a su maali sama capital sëhrul kalaam mooy wax ju neex alisi joo xam ne yu saaxu dañuy tëgg mais nu ci wax ju neex ju alxarida ay woy wal xutub ak xutba axusma damay nuur fi lu jëtal bayaani ci lugg bayaan fa ndox ma gën a dëlle waxin la fa axtaaruma tànn alla ali wurusu durra or blanc min haa ca géej ca fu xóot fa wa antax bi ma segg ko ba mu sell ba am benn rax wa aj te ni damay wét ay yaani am meññent ak janee bu ñor xomm minal xawli ci wax wa xëyri keneen ku dul man nag yaxtati ba day taxan rek li la oodi ca matt ma man wa axus damay jël allah sa benn baatu arab feddatan ma fekk ko muy xaalis de waaye fa ida ma soxtuho bu ma ko tëggee ba bàyyi ko xeeli ñoo ne innahu zahabun or la wa kunti nekkoon naa min xabla avant lii am taree di sàkku na saman alal bil adi bi ci xam-xam al moxtana ba di bu ñu omloo wa axtali bu ma di ko ci faggoo comme France léegi xaalis bi ñëw taalif léegi téere yi jeex watam tooti daana war axma si sama xolu tànk le xormat yi nga ormay xam-xam maratiban garaat yoo xam ne lay sa fawxaa tiima ko rotu mun yenn garaat wa taalama zofat yàgg na bu ñu gungee asalaatu may yi ilaa rabi indi ko sama kër falam arda daawuma ko d'accord sax ku la man yëxëbu ci képp koy maye am na yoo xam ne soxlawuma ko du ma ko jël fal yow mat jamono bii nag man képp koo xam ne yaaloxu aju na arja u yaakaaram bi ci xam-xam na ko wóor ne ak sadu sayin li gën a lamb ci lépp lu mën di doon lépp lu naan dafa lamb fii suuxi ci marché bañ koy jaaye al adabu mooy xam-xam layu saanu kenn protégetul xirdu abnaihi deru ay borom xam-xam yi wala yor xaw deful fuglu fii im ci ñoom ilun kolere kenn bëggul fas ñoom kolere wala nasubur caagun askan kenn bëggutal bokk ak ñoom
ka anam dafa mel ni ñoom ndeysaan jéefun comme ay médd lañ fii ay rasihim yi nekk seen ëttee yóbbu adduñu di leen sori min nat ni xangir seen xetu médd bi way tan mu ñu di leen moytu moo tax fa xaara gëlëm lu bi sama xel mu ñor mi li ma munitu bi ngir liñ ma nattoo mi ne la yàlla ci guddi yi wa sarfaha doxalinu guddi yi seen doxalin ajibun kéemaan la wa daax daal di xat dar i sama xol ma zeenewu li diixi zaat yi di ngir sama xatu am wa saawarat ni leewaatoog man alhumamu problème yi wal kurébu a njàqare yi wa xaadi ni daal di may omat dëxëri sama jamono almulima bi aji waral yeddeel day wax ñu tax ñu yedd la ila suluki ma mu omat ma yóbbu ma ci loo xam ni sóobu ci loo xam ni yestasino dana ko ñaawlu alxasabu ngor waaye ñàkk fexe taxul ma laal alalam de fa beextu ma jaay lépp lu ma amoon man sama bopp xataalam yëpp xali ba desewuma sabanun dara wala bataatun du caagan tus loo xam ne an xali bu damay wëlbati ko ili dem ci loolu pour jëm koo jaay amul taxul ma laal alalam de mi ngi nii di ma dégg waddant ma leb wër dëkk bi leb rek xataa asxaltu ba ma diisal saalifu di sama loos bi xam li day nañ ci gàddu ay bor yoo xam ne min dooni nekk na ca ron nga al atu bu alkande loolu ne xañ mën nañ ko sax tëj taxul ma laal alalam de mi ngi nii di ma dégg suma tawaytu topp ma lem alxasa samay baljet mbugu biir yi intestin grain yi le gros intestin ma lem duguluma ci benn ñam benn lekk ma lem ko ala saxa biñ ci xiif xam sa juróomi fan lekkuma léegi nag fala ma amat dani ba nga xam ne lakk na ma a saxa bu xiif bi fala ma arate gisuma aradan benn marchandise boo xam ne ajuulu danaa ci doxantu fii bay ci jaay ko attar bi ma yëngal ci ndax ma am ca dara illa jihazaha lu dul bagage waajtaayam yi ñu wàcc woon pour sëy ko jultu laa wondeelu fii ci bagage yooyu waaye wa nafsu bakkat bi kaari xatut mi ngi ko sib neexu ko wala aynu bët bi abra mi ngi tur ronxooñam wala xol bi muktaibun mi ngi jàq am na problème te it ba ma wama jaawastu jéggiwuma xadd taradi frontière d'accord lépp lu ma def moom d'accord na ci isa abasa bi ba may foy àllam ji comme nee na maa ko foy aw ma droit weddi donte fayuma ko waaye jégguma frontière d'accord fay yax di sa ba muy sos alxada bu mer lu ma defoon ànd na ci de léegi nag fa in yàkkam du fekkee dafa nekk xaasaha di ko merloo te waxumaha defegum defe woon ni ànd banaani sama baaraam yi teg te su mooy fàggu bi nas mi ci nos ay wurus aw ànd ni wala man isa asamtu ba ma dogoo xit ba taxa ngoro ko zaxratu dama taaral rafetal xawli samay wax li yen jaxa ngir na faju al arba sama aajo fa wallazi maa ngi giñ ci buur ba nga xam ni saara dox na rifaaxu àndandoo yu tukki ilaa kaabati jëm ca kaabaam nga yastahisuha di leen soññi a nujumu naaga yu am jom maa ngi giñ ne mal makkur nekkul ni fexeel pexe yu bon bil moxsanaati gor yu jigéen ñi min xulixi muy sama jikko loolu sama jikko wala shiaar yi sama yéene nekkul atam wiihu di ay naxaate wala kasib ak fen wala yeddi sama loxo nekkul mus nasatu di ma màggee niite ne dañoo mas aj bi sama loxo bi illa mawaadil yaraay loolu placé xalime yi bind ak jàngale laa xam wal kutub ak téere yi bal fikrati sama xalaat tansibu moo doon nos alxalaa ida wax yu rafet comme ay caq laa kafi pa sama tenq du sama tenq de wa siyaare samay woy almanso mooy li ñu doon nos la suxubu mais du ay per fa hadihi l xirfatu métier bi al mooy bi nga xam ne al musaaru il moom la junjoon moom mooy bi ñu junjoon ilaa ma jëm ci la nga xam ne konte nekkoon na wi doon ko laq bi haa ci loolu wa ajtali bu ma doon ko ñoddi mu ñëw ma am ci alal faazan kon na nga gën a déglu li sarxi sama leeral gi ma la leeral kama azint la comme la nga dégloo woon dégluwaat moom ay njàmbatam wala tu raaxi bul xaar de wax comme atteer rek maa yee jëg li war xaala xaaris ibnu hamam nee na
falama ahkama ba nga xamee ne xarañee na moom xaadi bi maa saadahu la waaje sadd ci woy lam woy wa akmal bu matal insaadahu woyam ye atafa la gesto alxaadi zis bi ilal fataati bu ges ndaw si baxda an suqi fa ginnaaw bañ ko mbarxane bil abyaat ci bayt yi dugg na ca deru xol ba taytu ko waxaal mu ne ama innahu li wóor te wóor xad sabata sax na inda jamiil xukaami ci mboolem attekat yi ñëpp nga réclamé ñu ne wa walaatul ahkaami ak ñi nga xam ñoom méngoo atte yi lan la ñu jàmbat inxiraadu jiilil kiraami jeexuk maasuñu baax ñi dem nañ wa maylul ayaami ak faral gi fan yi faral ilal li aami ñu soxor ñi luñ bëgg mu ne ca waaye wi ini naka man li xaalu jorte naa baalig sa jëkkër ji sa doxal muy ku dëggu fil kalaami ci ay waxam li mu wax yu dëgg la dee bar yeen muy ko set wicc minal malaami ci yeddaanga kenn waru koo yedd dee waxaa huwa mi ngi nii xadi tarafa lak reconnaîtral na la bil xard nee na leb naa lépp weddi woo ko wa sarrax mu leeral anil mahdi ci sellal ni mu doxale noonu la wa bayyana mu leeral misdaaxan nas mi dëggug woy li mu fi woy yëpp dëgg la wata bayyana leer na ne annahu nag moom mi maa roxul asmi ku ñu seeñu ay yaxam la mooy ko sonn la wa i'naatul mu'dhiri te sonal ko am ngant nag mal amatun coxor la wa xabsul mu'siri ku ñàkk nga tëj ko ma lamatun mettital la du jariñ dara wa kitmaanul faqri soxna si nëbbu ñàkk gu la yàlla teg zahadatun dëddu la ci àdduna wantizaarul faraji muñandiku solution ba yàlla ñëw bi sabre ànd ak muñ ibadatun ak jaamu yàlla la soxna sax moo ne def farji jéemala dellu illaa xidrik sa kër sa bergendi boo ma nga naan dugg kenn du la gis ku dul sa jëkkër dellu foofu waxzuri nga nangu ngantu aba uzriki sa premier jëkkër jigéen ki ko njëkki takk la arab tudde aba uzr wana nii nga fekk nag an xar bi ka sa ñëw ko jaasi bi yow ku rëy lamiñ nga wa salimi na nga jébalu li xadaa ira beka sa ndog sa àtte borom danga koy nangu sama innahu topp moom xaadi bi nag faradal ma jox na leen daggal na leen cër bu mag a mag xistatan cër bu mag cër bu ngande fi sadaxat ci asaka ci kitabe na wa naawalahuma mu joxaat leen min darahima ci xaalisu asaka ja xabsatan ab sëq ngande wa xaalahuma taala la na ngeen dollee ko bi haadihi l xolaala ci ndollinti bi wata na dayaa ngeen tooy bi haadihi l bulaalati ci tooy bi waxin la xeewal la wasbiraan na ngeen muñ nag ala kaydi zamani ci pexem jamono wa kaddihi ak sonleem aram mooy wax ak jamono ci majaas fa asalahu mun na am yàlla an yaati mu indi bil fati ubbee aw amrin wala mbir mino indihi bu bàyyi ko fu moom yàlla ci boppam kaadar la xam ne nu muy laxas ak nu muy làqarcee yàlla dafa baax bu leen jaaxle fa naxa daañu daal di buur dem xaaris ne na wa sayxu paa bi wali sayxu paa bi am na farxatul mutlaqi kontaan di ku ñu libéré minit isaari ginnaaw bi ñu ko ramassé waa ñu ramasse moo daal fanaani ci giri bi ñu libéré ko na muy kontaane paa bi noonu la kontaane maa ko seetlu wa hizzatul musiri ak mbégtem waaju riis baadal isaari ginnaaw ba mu ñàkkee xaala raawi ki solo nee ne bu ko nekkoon naa araf di xam ne annahu waaje jëkkër ndaw sa abu zeydin la saata basaxat ba xam ne fenk ne tel ne fenk sam soho jantam ba xam-xam bu bari bi laa xam ne moom la wana saxat ta bon irsuhoo jabaram ji ay waay jabar ji kay bonul xanaa ki day wàll yi bañ jabar ji bonul lu mu def wa kittu xaw tuuti suhuma leeral an iftirani ay xeetaleem xam-xam yu bari wa ismaari afnaanihi ak meññuk ay banqaasam waxin la waaye nag sama asfaxtu topp ma ragal min xosóoral xaadi ci turwe xaadi bi ala buxtaanihi ay toppaleem li muy bari xam-xam yëpp am na ay fem de wa taswix lisaani ak rafetal gi muy rafetal làmmiñ ñu décoré ko na mu koy wax yëpp amiwul noonu bu ko defee falaa yaraadu xalaat moom zis bi inde irfaani bu ko xamee du xalaat an yu rasehu mu rangal ko li isaani te rangaam fa jëmtu ma rikkale dellu ginnaaw anal xawle ba ay wax jaamul murtaab kam rikkale ku sikk sàkk lu la wóorul da ngay bàyyi wa tawetu ma lem zikruhu tudd ko ka tey sijili
comme ni malaaka yi lebalil kitaabi téere illa ani teewul nag man xultu wax naa baxda ma fasal gannaaw ba mu wéyee dem wasala mu àgg illa ma wasala fa mu àgg ma ni law anna lana xam naa bu ñu amoon daal man koo xam ne yantalixu dana dem fi asarihi topp ay tànkam ba gis ko la ataana danañu indil bi fas si xabarihi dëgg xabaaram am na affaire yi leerul de wa bi ma ak loo xam ne ñun sur danañu ko tàllal min xibar ci verneem li ngeen verne muy nes nesi est-ce que biir gi noonu la mel fa at baxu daal koy toppaloo alxaadi zis bi ahadu umanaahi kenn ci ay alkaateem agent secret la wa amarohu mu déggal ko ne ko bi te jasu si na agent secret wu an bàyyi ay xabaaram xam nañ nu ñuy def ba enquête ba xam bu jàpp waa ji fa maa labis ta nes tuute rek an raja waa ji del si alkaati ba mu te dëx ma ngay xalanku wa xëxër mu arrière mu xëxandi aji xaqtaayi fa qaala lahu alxaadi sis bi ne ko Maryam qu'est-ce qu'il y a lii lan la ya aba Maryam fa qaala mu ne wallahi laqad ayintu jàkkaarloo nag ajaban kéemaan wa samitu dégg naa maa loo xam ne an saali mooma sosal taraban mbégte fa qaala lahu maza raaytu loo gis wa masal lazi ana lan waayte nga comprendre ba tax ngay reeni di xalanku fa qaala mu ne ndakante lam yesal boobu ba léegi a sayxu paa bi ba mu génnee fii mus xaraj di mu génnee fii maa ngi ko fekk mu làqatu ci benn roq yu safixu di tàccu bi yeddeyi ñaar loxoom yi wayu xaalif muy jiweetle benn rijil yi diggante ñaar tànk mi maa ngi ko fekk mu làqatu ci benn roq di fecc wayu xarit ma ngay woy bi mel isi xaylawu fees ñaari ngaamam wa yàqul maa ngi ko dégg mu naan kettu osla bi baliya xaw tuuti ñu sendal ma ay musiba min waqaaxin ca ñàkk kersa samaree bu gër samar wa azuru sitna xaw tuuti ma ziyaare kaso ay waaye law la xaakimul iskandariye bu lu woon jiisu iskandar bu baax bi ma tanel bi ma dajal nii kon musiba am loolu daal lay fecc di ko way fa daxika daal di ree alxaadi jis bi ree xataa xawal ba wadd daniye doxo mbaxanaam ba wasaba daal di lax sakina doxo caractère am waxin la fala maa faa ba mu delsiwaatee nag ilaw waxaar jëm ci respect wa aqab mu daal di tofal al istixraaba ca kex ya mu tofal ca bil istixfaar jéggalu yàlla xaala la waxin allahuma yow buur bi xorbati ibadika maa ngi lay ñaan ci ormay sa jaam yi al muqarrabina ñi ñu jegeel xaram yàlla na nga araamal bu mu am mukk xab si sama tëj may tëj alal mutaaddibiina borom xam-xam yi yàlla ba mu natt may tëj borom xam-xam suma xaala topp mu daal di wax li zalika al amini agent secret boobee ne ko aliya bi defal tu nga indil ma ko fantalax waaje dem mujj dandi aju farlu fi tale bi ci sàkku ko suma aada topp mu del si baax da la ci gannaaw yeex lool lay door a ñëw mu xabiran mu xamle carrément bi na yi waaji sori na dafa mel ni nekkul fii yëpp génn ne réew mi daal fa qaala lahu alxaadi ama innahu li wóor te wóor law xadara bu teewaatoon fii la ko fii kon ñu fegal ko alxazar ak ragal dinaa ko bindal kayit boo xam ne fu ko neex dem ci réew mi kenn du ko ramas kenn du ko jàpp duma ci yem de su ma la aw lay tuxu danaa ko fal place boo xam ne huwa moom maa place boo xam ne huwa moom awlaa bihi moo ko gën a mérité wa borom xam-xam kenn du ko bàyyi muy taxawaalu wala araytuhu danaa ko wan ni bu ñëwaatoon anal aaxir yoon bu mujj ba xayroon mooy dàq lahoo ci moom fuuf menen wala yoon bu njëkk bi ay li ma ko yéene kooku fa xaala xaaris ibn Hammaam nee na falamaa raytu ba ma gisee saxwal xaadi jengu xaadi ba faralo xaadi bi ilay Abu Zaydin ak ni mu ko faayi faral ko nii wa fawta samarati tanbihi alayhi ak faatug meññantug yeete ca moom yeete wu ma wax leen mooy kan ba mu dem nii ñu ko wër ko gisuñu ko loolu laa rëccu booba xas yi ne la ma duggee nadaamatul farasdax rëccuk farasdax bii benn waay la woon am ndaw suñu wax nawaar rafet ba kenn ñëmu ko xool ngir taar bi gaa yu bari ñëw ne dañ koy labat mu ne bëggu leen papa ji ne ko koo bëgg mu ne sama doom bàjjen bi farasdax
te faras ndax moom faras sax amul sax lu mu jënd lu mu jënd ataaya te ñu ay milliardaire lañ waaye jigéen ki mu bëgg rek ñu may ko mu dem sëy ndeysaan ah commencement cër ga nag neex na parce que ndaw see ko bëgg waaye xam nga rek am bés ñuy werante ci dara ñu ñàkk fayda rek ba yàgg kenn ko ne xolam jóg rek faras ndax ne ko nag man nag jigéen du ma yëpp attention jigéen du ma yëpp de ñuy wax rek mu ne ko jëlee say bagage fase naa la Nawar gàddu ay bagage am dem papa ji ne ko da laa wàcc mu ne ko waaw lu ngeen jotee dara danoon werante rek moo ci ma neen jigéen du ko yëpp papa ji ne toogal nga muñ mu toog ba idda ba jeex ndagante am na ñoo xam ne ba njëgën Nawar tas na lañ commencé jël seen comptable seen ay comptable ñu leen di régleel ñaata fan la war a iddawu bis bu idda ba jeexee ku fa njëkk lam fa tuur ci ay milliards kenn xamul nu mu toll nee na ndaw si la bëgg Nawar la bëgg papa ji daal koy may mu génn ko réew mi sax da ko génne réew mi nangu ko sax bàyyi ci réew mi ndeysaan fekk idda ba faras ndax toog ba yàgg mu ne ah xel mi ndeysaan ak wéetaay bi mu xaw a rëcc naa dem ma demee sama tonton rek ma waxtaan ak moom ne ko seytaane moom ma notoon rek daal di ñëw indi séri ci am nag ndeysaan commencé waxtaan xam nga seytaane rek papa ji ne ko dafa mel ni yow da nga buggaat sa soxna mu ne waaw man kay dama ñëw pour fayle ko bu fekkee idée bi jeex na ma takkaat ko effectivement loolu moo ma indi papa ji ne ko yow da nga yeex Nawar ana benn waay bu ko takk lim fi wàcc ci alal kenn xamuñ sax nuñ koy def yóbbu na ndaw si de génne na ko bitim réew Nawar rëcc faral sax rëccu wóor ko ni ndaw si dootu ko am ci dundam moom moo woy lii de nee na nadimtu nadamatal kusa'i rëccu naa comme ne kusa'i rëccu la ma xatat ba nga xam ne mujj na Nawar mu talaxat dañuy fase te mini maa ko fase nee na Nawar wa kaanat jannati sama àjjana la woon fa xarajtu minha ma génn ca àjjana ka aadama maam aadama xiina axrajahu karamam ko génnee ad daraaru seytaane mi nga xam ne day yàqlaate noonu la mel waaw rëcc farasa xiina abanda ba mu fase an Nawar ku saiyu rëcc ku saiyu la mastabaan ba mu leere an naharu ba cëg bi ku saiyu moom tam benn waaye la woon xisa yi bari na waaye nee nañ moom mi ab sàmmkat la woon yàlla may ko mu gis benn xur bu ruqe naat lool ñiy sàmm gisuñu xur ba fooguñ ko sax mu defa sàmm xaram yi suur lool yàlla def mu gis fa benn garabu kel te garabu kel moom la arab bëgg pour yett ci ay fet ak xale mu di ko suuxat buy dem yóbbaale engrais yóbbaale ndox di ko roosi ba mu am 1 an tur bi xur ba gaa yi gisuñu ko xaram yi suur ndeysaan ba garab gi màggee nag mu yett ci 2 fukki bali fet ak benn xale bu ngande benn bés nag weer wi leer mu ne mi ngi isee ji xalam nga bees kii xam nga kéwal leer lay dox mu dem ci xur ba rek tëru kéwal yi xam ñu wax ne mbaam àll waaye kéwal moo gën a kéwal bu romb rek kéwal dañoo muus bu romb day sotti naaw rek jàll mu taw rek jam gis bal bi dal ca montagne xooy mu ne oh boobu jamul ba bal yi jeex gisul benn kéwal daanu mu ne garabu kel gi mu doon sonn pendant 1 an di ci rëbb di sooy kooku mënu ko supporter daal di mer damu xale ga damu fetee sànni gedd xur ba mais feneen lay sàmmee waaye xar am na xel de ba ndee ba xiif ba nar leen a rey benn bés la leen yeewee rek xar yi départ wuti xur ba mu daw ba sonn dabu leen ñëw rek ci xur bi gis àll bi yëpp da ay kéwal yëpp nëb nekk amu ci benn bal bu rat yëpp a jam mais doolee fett gi nekk même bu jamee ci bopp kéwal bi dina jàll rek dal ci montagne yi kéwal gi daw daanu fu sori nekk benn mooy ci yëpp a jam lépp nëb mu rëccu nee na man tam noonu laa rëccoo comme rëccu faras ndax ak ku yi